لا إله غيره يا من هداني دون شر خيره. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen indil njariñ loo xam ne dañ koo jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke bi ñuy wax Qurratul Ayni mu di fukki yëf yi nga xam ne dañ koo sopp ku ko def ci bisu fukkeelu tamxarit. sëriñ bi dafa wax ne bisu fukkeelu tamxarit sopp nañ ko woor. koor nag képp koo xam ne nii amoo ngànt di nga ko man muy koo xam ne tukkiwoo yàlla tegula tawat, bu dee jigéen la mu set ci dereeti mbërëg ak dereeti wasin, yooyu moom bu amul rek nit ki dana mën a woor incha allah. ak ku ca jokk ak mbokk muy jug seeti sa mbokk te yàlla tax, ak ku ca seeti ku wopp déggee ne mbokkum jullit mii kat dafa woppoon nga dem seeti ko ci bis boobu sopp nañ ko. ak ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne mu jàng ci faatiya benn yoon ak lexlaas fukk ak juróom, kon ñaari sëlmal lay doon, ñaari yoon ñaari rakka sëlmal yeneen ñaari rakka sëlmal. ak ku ca saraxe, ak ku ca tusungalu, ak ku ca lewwiku muy dagg say we, ak ku ca raay bopp jirim bu di ab jullit, ak ku ca sangu gi nag cangaayal farata lañ ci jublu, mooy day mel ne ni ngay sangoo farata rek. ak ku ca ziyaare boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, ak ku ca yaatal sa njaboot ci lekk ak naan, ak ku ca jàng lixlaas junni yoon, ak ku ca jàng xasbunallahu wa nihmal wakilu nihmal mawla wa nihmal nasiru juróom-ñaar fukki yoon, ak ku ca jàng ñaan gi muy ñaan gi ci suuf juróom-ñaar yoon mu di subhanallahi mil al mizani wa muntaha al hilmi wa mablaxa rida wa hadada nihami wa zinatal arsh la maljaa wala manjaa min allahi illa ilayhi subhanallahi adada shafi wal watri wa adada kalimatillahi taamati kulliha asaluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim wa huwa hasbi wa nihmal wakilu nihmal mawla wa nihman nasir wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati wa sallama taslima. bu ko defee ku si jot rek nanga ko partagé mu yaatu. yàlla nu yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér te it mu jéggal ñu mboolem suñuy rëcc rëcc te kàttanal ñu li des ci suñu dund ci lépp loo xam ne nii gërëm na ko te mosaluñ ci lépp loo xam ne nii gërëmu ko. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.